فاز الذين حافظوا على سيام زين بهم الخباب للإيام فاز الذين حافظوا على سيام زين بهم الخباب للإيام. Sëriñ Tuubaa fa mu tegoon weeru koor ak nam ko fanke woon ak namu ko jàppe woon aajewul nit ki di gëstu lu bari di ko doon koo xam ndax mën nañu ni nit moom dañuy sukkandiku ci waxam ak jëfam te lu ëpp ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi boo ko yëree da nga ci gis nu mu jàppe weeru koor ak fu mu ko teg ak nu mu ko fonke woon. am na benn xasida boo xam ni mi ngi ko tënke yawma thulathaa'i fi awaa'ili ramadan njëlbeenu xasida googi mi ngi ciy wax ne yuusilu lil ajra bila mizaani man junduhu basharahum mizaani mi ngi ciy wax ne sunu borom mi nga xam ni ay soldaaram dañuy bég ci sama mbind daf mooy andil ab yool ci ludul mu di ko màndaxe mooy weeru koor dafay weeru muñ sunu borom li mu wax ci kuy muñ mooy ak payam du doon lu ñuy nattale mbaa ñu di ko peese innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaabin moom dëggal gu mu dëggal muñ googi ci weeru koor ak jafandu gum ci jafandu dem na ba won ne nu moom la yàlla doon digee jëmmal na ko ci moom muy yuusilu lil ajra bila misaani muy yàlla dana ma andil sama yool ci weeru koor ci lu dul mu di ko nattale moom shahru ramadan weeru mbégte la woon ci moom di doon ci moom it weeru xéewal mu doon lu ñu war a jàng ndax am na ci nit ñi ñoo xam ni koor moom ab nattu la ci ñoom ba ci bu ñu koy séentu ci séentu bu jëkk bi dañuy am xememteef mu bañ a feeñ ci séentu bu jëkk bi loolu lépp nag ci gan guy ñëw nga waroon ko yàkkawli ko waroon ko woon kanam gu leer mu mel ni bu agsee ci kanam guy ñëkk ci la lay fekk loolu war nañoo bàyyi xel ni du jikkoo ju ñu war a ànde ak weeru koor ñu jànge ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni moom weeru koor mbégte la woon ci moom weeru koor weeru xéewal la woon ci moom mi ngi taalif benn xasida di ko gàttandoo weeru koor xasida gi mi ngi tàmbalee ci yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi yow ngeen ji gan gi nga xam ne andil na ma mbégte ak i xéewal ahlan wa sahlan wa tarxiiban bila adadi gan ku ko masaan am boo ko ne ahlan te mooy yellale naa la ak dugg wa sahlan jàpp ndalal naa la ak jàpp ndal wa tarxiiban yaatal naa la ak yaatal benn boo ci waxoon gan rek dana doy sëkk ni yàkkawli nga ko yaatal nga ko te bu dugg see xelam dana dal moom mu boole ñett yépp muy ahlan wa sahlan wa tarxiiban bila adadi nag dolli ci ni yooyu yépp nag amutub lim amutub yemukaay jamono bu ne maa ngi lay yaatal mu ni ko laasilta dayfan kariman zairan abadan yàlla boo dañ di gan gu tedd di nu siyaare si abadan mukarraman bi xira taaati wa sadadi jamono bu ne it ñu fas la yéenee teral ci berndey topp yàlla berley ay ak njub muhazzaman mu ne ko yàlla boo dañet di ku ñu màggal inda rabbin la sharika lahu yàlla boo dañ di doon
ku ñu màggal fa yàlla mi nga xam ne kenn bokkul ak moom dara ci ak nguuram wa inda ahli tuqaa doo dañit di ku ñu màggal fa ñooñ ragal yàlla ña wala ilmi ak boroom xam-xam yi war rachadi ak ñi nekk ci ak njub ne ko weer nga woo xam ni yàlla màggal na la waaye it ñi amuk ragal yàlla ñëpp màggal nañu la ñi am xam-xam ba xam dara ci say ngëneel it màggal nañu la ñi am ak njub it màggal nañu la kon loolu mi ngi ko wax ci njëlbeenu xasida goo xam ni daf koo def di ko gàttandoo weeru koor waaye ba mu demee ba weer wa di jeexit mu def ak xasida goo xam ne daf ko gunge tàmbale ko ci yaadal bushaaraati yow weer wii di borom mbégte yi bil aayaati wa suwari lishhad bi kaw niya abdal muhsini suwari mu ne ko yow mii di weer wii di borom mbégte yow mii weer wi nu andil ay aaya andil nu saari alquran na nga ma seereel ni jaamu yàlla laa mi nga xam ni mooy rafetal bindub nit ñi kon moom kenn du sikk ci jafandugum jafandu woon moom Cheikhul Xadim ci makaarimul axlaaq jikko yu rafet yi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni dañu ma yónni ngir ma mottali ko innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni karamul mar'i diinuhu lii teraanga yi nit mooy diineem wa muru'atuhu xaqluhu lii mbañum rus ci nit mooy xelam mu rafet xel mu rafet mooy indil nit ki mbañum rus wa xasabuhu xuluquhu askan nit ñi dañu ko daan xantewoo kenn ku ne di xantewoo ni ci askan sàngam laa bokk di ko ndamoo waaye li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni mooy askanu nit ki di siddiit gu rafet gum bokk gu kenn mënta gàkkale mooy jikkoy boppam kon jikko mooy li ëpp solo Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee jàngal nañu ni moom sukkandikuwul ci askan sukkandikuwul ci genn pàggute fu àdduna waaye la mu jafandu sukkandiku ca mooy diine loolu it war nañu ko jàng ci moom ci njëlbeenu weeru koor wi mu doon njàng moo xam ne dañ koy nafar wéy ak moom mu ànd ak sunu dund moom diine dafay baat boo xam ni mboolem yiw yi la làmb day benn baat boo xam ne boo ko waxee mboolem lu baax dugg na ca biir buñ ne nit ki am na diine loolu doy na aw tagg ndax li muy tekki moom diine mooy benn baat la boo xam ni mboolem yi baax yépp làmb na leen ca biir dañu daan wax ni amul benn jikko bu tedd wala jenn jëf ju rafet te du sunu boroom ci diine la ko jaarale andil ko nit ñi kon lépp luñ gis muy luy niru jikko ju rafet ca ña amul diine jikko boobu lu ñu sàcce woon ci diine la te waa diine ñoo war a jël jikko jooju jëfandikoo ko bu fekkee xool nañ ko bu muy jikko bu rafet benn bis ñu ngi def benn waxtaan bu ñu doon def ci monde xool ci wàllu jikko yi soppiku ci monde islamique bépp ma di ci nettali ni maa ngi dem benn bis Europe maa ngi dem Espagne yàlla dogal ma dugg ci benn bureau di laajte waaye xale bi moo fa fekk nga xam ne xaj na ay atam wërta weesu fukki at ak juróom ba foofu lay toll waaye yar ba mu jóg won ma ko nga xam ne dafa bàyyi mboolem la mu doon liggéey jóg ñëw laaj ma ni ma loo bëgg ma wax ko mu ànd ak man ba won ma fa ma doon laaj yar boobu daf maa yéem ci ñoom lool may wax ni dafa mel ni ma leen gise ci ab yar dañoo jëkkanteeg ñoom diine ji nun di ko jàng ci sunuy làmmiñ ñu jëkkanteeg nun ca jikko ya di ko jëfe te waxuñ ko ci sunu làmmiñ loolu nag jullit yi war nañ ko bàyyi xel bu baax waa jéem a delluwaat ca diine ak jikko yañ ca soxla woon te xam ni bépp jikko bu rafet bu ñu gis ci àdduna bi rek jikko boobu diine moo ko fi andi moo xam nag nitu diine ki yor na ko ñu xam ni nekk na fa mu war a nekk
wala keneen ku dul nitu diine yor ko ñu xam ni kon daf ko sàcce ci niti diine yi te ba niti diine war nañoo góorgóorlu ba loolee muy jikko yu rafet yi ñu sàcce ci ñoom ñu jël ko delloosi ko teg ko palaasam. Sëriñ Tuubaa mën nañoo wax ci moom ni jikkoom yépp Ramadan la, mën nañoo wax ni bisam yépp weeru koor la, bisam yépp mën nañoo wax sax ni bisam yépp wala guddeem yépp ni dafa mel ni guddi gi gën ci guddi weeru koor, te bu weeru koor doonee sangub weer yi guddi gën ca tànn ni guddi gi moo ci gën, guddi googu kon mooy guddi gi gën ci àdduna bépp muy laylatul xadri. te yonente bi waxoon ne nañu koy nattale ci fukki fan yi mujj ci weeru koor, moom Sëriñ Tuubaa dem na ba dund ni guddeem yépp laylatul xadr la. jaa'ilu umri ka layaalil xadri mooy sunu borom def na sama dund lépp mu mel ni guddi yi laylatul xadr ci barke. te xam ngeen ni laylatul xadri sunu borom ni mu ko waxee ci alquran wàcceel ko saaru boppam dafa wax ni genn guddi googu moo gën junni weer yu nit di yendoo woor di ko fanaane julli. kon ku am tawféexi dajeeg genn guddi googu am ba dundal ko ci ak jaamu yàlla, am nga tawféexi mel ni ku dund juróom-ñett fukki at yu tegal yoo xam ne da ngay yendoo woor bëccëg ya di fanaane julli guddi ya. Sëriñ Tuubaa ci may gu ko yàlla defal ak pas-pas bu mu amoon diggante ak boroomam dem na ba sunu boroom defal ko guddeem yépp dundam bépp mu barkee la ni laylatul xadri. ci kaw nu mu jàppe woon ak jaamu yàlla, def ko mu doon ab dundam, def ko mu doon bànneexu bakkanam, mu am yëg-yëgu ni nit ki bi ko yàlla di bind daf ko bind ngir mu jaamu ko, waaye bind ko ngir muy sàkku àdduna jeexal ci ab dundam. sunu boroom leeral ci alquran ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. wërsëg yi nit ñi xëntewoo mu leeral ca ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. te Sëriñ Tuubaa dana ko waxtaane lu bari, dana wax ni nit ñi dañoo baax la leen war dem di luññutu ji la war sunu borom, ndax li leen war mooy ñu jaamu yàlla. sunu borom lam warlu ni warlu na ko boppam mooy wërsëgu doomu aadama bi, waaye nit ñi dañoo fekk la leen war muy jaamu yàlla ñu sàggane ko, la sunu borom warlu ñu di ci kër di ko luññutu fu ñu toll. moom mu ñëw jàngale ni nit war a ànde ak boroomam, muy jox léppam yàlla féeteeg moom ba lañ doon bànneex ba ñu doon wuti ci àdduna, bànneex boobee lu ko ëpp daf ko mujj fekk ci jaamu yàlla gam daan jaamu, ba àgg na ci bisam yépp mel ni bisu ayit ci moom, bis yépp ayit la ci moom. moo tax mu ni lii laylatul xadri nahaari iidu, mu ni samay guddi yépp yàlla barkeel na ko ba mu doon laylatul xadr, waaye sama bëccëg yépp it feet la. makaarimul axlaaq bi Sëriñ Tuubaa daan dund te mu doon li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon ngir mottu li si ko. soxna Aïchatu radiyallahu anha nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko masaan wax ni ko nit wax na nàngam du woo nit ka mukk naa ko lu tax nga wax nàngam. buñ ko masaan wax ni ko nit def na nàngam du woo nit ka mukk di ko gàcceel naa ko lu tax nga def nàngam. moom jikkoom yu rafet moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam weesu woon na loolu, ëpp na loolu. kon dafa jubal nit ñi gindi leen ba ñu tegu ci yoon wu ñu war a jaar ci kaw jikko yu rafet. àgg na ci buñ ko nee nit a wax nàngam muy lu joonu du ko woo mukk ni ko lu tax nga wax nàngam. buñ ko nee nit a jëf nàngam te muy lu joonu du ko woo mukk di jàkkaarloog moom naa ko lu tax nga jëf nàngam. waaye dafay dajale mbooloo mi def benn xutba wax ni ana lu tax am ñuy def nàngam ak nàngam ak nàngam, ana lu tax am ñuy def nàngam ak nàngam ak nàngam. loola ka ko def bu amee am xel dana xam ne wax ji moo ko moom, bu boobaa dana seet nu muy jëfe bu ëllëgee mbaa nu muy waxee bu ëllëgee.
loolu yonente bi boroom xam-xam yi dañuy wax ne lépp lu yonente bi wax ci hadis mbaa mu jëf ko ci ay melokaan mbaa nit def ko mu bàkkoo ca te loolu la ñuy tuddee sunna loo mu ci doon rek aw dégginam la wum dégg ci alxuraan waaye alxuraan ci la yàlla dajale lépp lu mu bëgg a won nit ñi ci la dajale lépp lu mu bëgg a digal nit ñi lépp lu mu bëgg a tere nit ñi mi ngi ci biir alxuraan jooju ndax bu ñu seetee xissatu xaatib ibnu abi baltaa kenn la ci saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waaj ba war a dem Makka xaatib ibnu abi baltaa bind bataaxel waa Makka ni leen yonente bi mi ngi ñëw bis sàngam ngeen bàyyi ko xel waaye yàlla mi dara umpul yabal jibril mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ni ko secret bi am na ku ko génne di ko yëgle ji yonente bi yabal ñaari ndaw sayiduna aliyun ak keneen ni leen dem leen ba barab sàngam ngeen taxaw fa jigéen ju leen fa fekk mbaa ngeen fekk ko fa bataaxel ba mu yor na ngeen ko nangoo andil ma ko ba ñu demee ci birab boobee jigéen ja ba ñu ko fekkee dañu ko wax ne ko andi bataaxel bi nga yor mu ni leen yoruma ab bataaxel ñu ne ko yonente bee ko wax te du fen boo ko génneewul dañu lay futti nangu bataaxel bi mu xamee ni këfuñ mu làmbu suufu musóor gi musóoroo woon génne ci ab bataaxel jox leen biñ ñëwee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ci xaatib ibnu abi baltaha mu ñëw teew bi mu teewee ñu jàng bataaxel bi mu dégg biñ jàngee bataaxel mu dégg xaatib mu ne ko ana lu waral loolu mu ne ko xaatib ni ko nañu ma teylu ndax weddiwu ma duma am naafiq ni ma jàppe woon diine tey laa ko gën a jàppe ni ma gëme woon yàlla akub yonenteem tey laa leen ko gën a gëme waaye dadi dama Makka dama faa doon ab doxandéem umu fa ay mbokk te sama njaboot nekk fa te nit ñi ma àndal gàddaay ñëw fii ñoom ñëpp dañ faa am ay mbokk njaboot ya fa nekk dinañ leen ko aaral ma bëgg lu seral xolu waa Xuraysin ba ñu man maa aaral sama njaboot loolu moo waral ma bind bataaxel bi ngir sarale ko seen xol waaye duma ab yëfar foofu Omar ibnu Xataab jóg dafa doonoon ko tàng diine ni yonente bi kii ab naafiq la bàyyil ma rey ko yonente bi ni ko déedéet kii mën a tuta naafiq ndax ci waa Badar la bokk daal ni ko xanaa xamuloon yàlla yërndu na waa Badar ba seen leen ni leen def leen lu leen neex jéggal naa leen ñu xamee ci ni kon ñooña amoon nañ ci ak sell ak i àgguwaay foo xam ni yàlla delli na maa yàlla lu ñu defati ci lu dul noonu it am rëcc lay doon te bu boobaa yàlla dana leen ko jéggal waaye loolu nag ñu bàyyi xel ni ña sunu borom mbaa yàlla woon muy waa ahlu Badar dañoo doonoon ñu àgg ci lépp lu ñu defati ci am rëcc rek am rëcc lay tekki waaye nit du déclaré def lu ko neex wax lu ko neex fu ko neex jaar ba noppi ni mbaa yàlla nañ ma wax ji du mujj fenn loolu ku ko wax ci sa xalaat bopp nga koy teg waaye doo ko teg ci diine ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon doo ko teg it ci ndigal yi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa daan digle daan ko jëf kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu foofi aaya boobi bi loolu yi amee mooy xisatu Xaatib ibnu Abi Baltaha li ma jublu wax rek mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu jëf ci alquran la ko sukkandikoo te moom noonu la daan doxe dawul woon nit di ko gàcceel naa ko lu tax nga def nangam mbaa lu tax nga wax nangam waaye da daan dajale mbooloo wax ni lu tax ngeen di def nangam waaye loolu man ni daf ko sukkandikoo ci alquran ndax Xaatib ibnu Abi Baltaha bi mu defee loolu yi sunu borom bi mu wàccee aaya alquran di ko won aw yoon néew ko yow Xaatib ibnu Abi Baltaha lu tax nga def nangam ak nangam déedéet dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu dafa wax ak mbooleem ñi gëm mu doon dërs boo xam ni Xaatib dana ca jànge ña jamonoon teg moom danañ ca jànge waaye képp ku ñëwaat ci adduna te gëm dina yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it da nga jànge ci aaya boobu muy njàngale moo xam ne dafay yaatu daj kapp yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu aduwi wa aduwakum awliya muy wax ak ñi gëm ni leen bu leen jàppe mukk samay noon di seeni noon bu leen jàppe ay péete di féete ak ñoom tulquuna ilayhim bil mawadda ni leen yéen a ngi fab seenu cofeel di leen ko jox waxad kafaru bi ma jaakum min al xaq te yéen de li ngeen am ci seenu dëgg gu leen dikkal jóge ci yàlla ñoom dañu ko weddi ngeen bëgg leen a féetewoo
di wut ci ñoom ay xarit te dëgg gi ngeen am amu leen lu dul moom dañu ko weddi yuxrijuuna ar-rasula wa iyaakum ñooñu nga xam ne ñu génne yonente bi ba mënatu te nekk këram ba tax mu gàddaay bundu xataal leen ñooñu warul leen a wutati ak cofeel guy dox seen diggante yuxrijuuna ar-rasula wa iyaakum te dara waralu ko lu weesu an tu'minu billahi rabbikum mooy gëm gu ngeen gëm yàlla mii seen borom moo sabab ñu génnee leen kon nag bu leen sàkku ti ci ñoom mukk ak xaritoo mbaa péete in kuntum xarajtum jihaadan fi sabili wa butigaa mardaati bu ngeen jógatee di jihaad ci sama yoon ak di sàkku sama ngërëm bu leen sàkkooti mukk ak cofeel mbaa ak péete ci yéefar yooyu nga xam ni dañoo weddi dëgg gi leen yàlla andil génne seenub yonent génne leen sunu borom ni ko nu leen tusirruuna ilayhim bil mawadda yéen a ngi nëbbu ak cofeel seen diggante ak ñoom waaye nag na ngeen xam ni wa ana a'lamu bima axfaytum wa ma a'lantum li ngeen di nëbbu ak li ngeen di feeñal lépp day xam naa ko dara ump waaye nag mu ni wa man yafaalhu minkum faqad dalla sawaa sabil loolu yi day ku ko def ci yéen rek wàcc na yoon wu jub wa mu mel ni dafay jàngale ay teggin ci wax ku ko def ci yéen wàcc na yoon wu jub wa loolu lépp teggini wax la yoo xam dañu koy jànge ci alquran jànge ko ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jànge ko it ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi nga xam ni ab dundam lépp ay waxam ay jëfam ay jaar-jaaram ay melokaanam lépp yeesal sunna si yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam ci béréb bu mu fekk mu raaf fa ñu fëtti ko ba àgg ci kuy def sunna sax ñu jàpp ni ci bidaa nga nekk sëriñ bi bu ñu xoolee ay melokaanam génnul benn ci ñaari melokaan yooyu muy njàngaleem alquran ak njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Bachir dafay nattali ci minanul baaxil xadim ni sëriñ Tuubaa daana def bokkoon na ci mbañum rusam ak bañ gum bañu nga gàcceel nit daana dugg ci barab fekk fa kuy luubal waaye bu ko séenee te waaja gisu ko da koy jaral deltu gannaaw ndànk ba waaja def la muy def ba noppi ngir moytu koo gàcceel waaye ci war gi mu war ci moom mu digle lu baax di tere lu bon di jubbanti nit ñi lu dul noona mu ni leen du noona dana tax dana dajale mbooloo waa joojee mu seenoon muy def luubal ga bokk ci biir mbooloo mu waaraate jàjjaate waxtaan ci fànnu luubal gu mel ni nga waaja doon luubal ba waaja boo amee dara ci am xel dana xam ni wax ji moo ko moom muy doxiinu Sëriñ Tuubaa ci am njàngale muy doxiinu yàlla wi mu wone ci alxuraan ci am njàngale muy doxiinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wi mu daan doxe ci am njàngale digganteem ak doomu aadama yi noonu la Anas nettalee ni yonente bi dawul jàkkaarloog nit mukk di ko wax lu ko naqari loolu jël nañ ko ci Anas ibn Malik ndax moom wax na ni liggéeyal naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fukki at am na ñu ne juróom-ñaari at yoo xam ni mësuma cee wax lu tax nga def nangam mësuma ci ni lu tee nga def nangam des na ci dégg sax ni Anas neex naa àndal waaye nag lañu ci gën a dégg nag mooy ka mu doon àndal mu neex a àndal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu kon ab taalibe bu ne dina ci jànge kilifa gu ne it dana ci jànge kilifa gu ne da nga jàng ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neex a àndal waaye taalibe bu ne it dana jànge ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu rafetuk ànd ak ka ku yëlif